asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal leen siyaar nañ leen wéy leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà ba tey rek ñu ñëwaat ci accident yi nga xam mi ngi continuer di am fii ci Sénégal rek ñu bari dañuy wax ne ndax xanaa dañoo suy poobar wala kaani wala xorom ak poobar ci tali bi déedéet xam naa ne daal gars yi ba léegi rek comme liñ daan wax rek maanaam dafa mel daal ñu leen di tere dara la ñuy bañ ndax dama xam ni ñaari kaar wala ñaari dem dikk ngeen di njëkkante lu ne ngeen koy def ba maanaam tey ji ngeen dal ci kaw moto ba dalante loolu lan moo ko waral lan moo waral loolu parce que xam nga li ñuy wax daal saa su nekk mi ngi ne bu ñu waxee nag ñu ni tali bi moo xat waaye mais tali bi xat na mais am na façon dawal yoo xam ne bu ngeen ko dee dawal ci ab tali wax dëgg fa yàlla da ngeen di def soog voilà kon ñii ba tey rek ñoom it dañ leen a war a teg loxo ba pare tamit wax dëgg yàlla sanctionné leen nangu seen voilà permis ba pare nag wax fourrière seen oto daal leen nag tere dawal ci tali bi parce que dañuy caaxaan ndax lii yaakaar naa ne doon ne ñoom kenn dégg ko voilà kenn dégg ko parce que yaakaar naa ne dégg nañ ko voilà kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax lii nga xam ne moo di tali bi kon daal mi ngi noonu di soog boo xam ne daal soog bu metti la ci ñaari dem dikk yoo xam ne nii dañ doon voilà njëkkante ba dal ci kaw moto voilà Amadou Ba ana moom Amadou Ba de Amadou Ba moom bari na ñoo xam ne moom daan nañ ko tudd lu baree baree gars yi nag am na ci ñoo xam ne ni moom la ñuy jàppale xam naa ne xaalis bu bari bi mu yor a tax nag voilà waaye xaalisam boobu daal Amadou Ba ba ma doon mooma nag xam ne xaalisam bi am na ñoo xam ne moom xaalis képp lañ lay toppe de xaalis voilà waaye du xam-xam du dara voilà parce que gars yi moom voilà fu niin rek fu niin ñu nekk fa voilà liñ naan fu tooy ñu dal gars yi ay weñ lan fu tooy rek ñu dal del sóor loolu bu baax a baax di bàyyi xel nag bu baax voilà dañ lay gis nag wax dëgg yàlla gisaguñ la benn yoon nga ŋàññi sunu gaay yi nga xam ne ñoom lañ fi teg waru la nag boo ko defee du la war voilà moo tax nag del xool bu baax te xam ni Sénégal moom dofutun jeunesse bi ndax fi mu toll ni moom liñ naan réew mi ñi ko téye xam nga ñan la mooy jeunesse bi voilà déglul jeunesse bi voilà beneen bi ci des tamit moo di rancé wul ci ginnaaw ñii voilà loo mënal Sénégal defal ko Sénégal waaw te moytundi ko ñi nga xam ne nan la yawa te du yow voilà parce que moment bi yi ñu toll nii moom siècle yi ñu toll nii ba ca kanam yaakaar naa ne Ousmane ak Diomaye la voilà keneen ku mën a ñëw ci yow naan la yawa daa bëgg a lekk sa xaalis voilà te gars yi moom léegi boo leen joxee ñu lekk sa xaalis ba pare nag def lu leen neex kan nag loolu jël sa xaalis liggéeyal Sénégal te yàlla rek tax ngay def loo xam ne ay preuve lay doon ba bu ëllëgee ñu mën a xam ne yow mii lii yàgg fi def voilà te amul kenn koo ko defal lu dul Sénégal kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax mooy tundukul bu baax a baax ndax fi mu toll mbir mi nit ñi léegi neex na ñoo xam voilà boo xoolee rek ak seeni jëflin ak seeni doxalin rek da nga xam ni ñii neex nañoo jëflanteel parce que gars yi moom gis nga ko ba fi Macky Sall nekk moom lañ topp nañ ko yow ba mu